أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بكي باخل سeen jotaay البداية السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan subhanahu wa taala boole ñu ko dellu si nañu beneen yoon seen jotaay al bidaaya ci leen ko amal di seen mbokkum taalibe seenub dong Daawuda Jaañ mi ci jàngale mi saaw salik di ko amal alxames ju nekk ak aljuma ju nekk tey jii di aljuma tombe suñ jotaay téeméer ak fanweer ak ñett muy 133e numéro nu toll woon ci kitaabu bi nga xam ne mooy jàngale lu aju ci wàllu sëy buntu bi nga xam ni dafay jàngale lépp lu aju ci sëy buntu boobee nag am na ay pàcc-pàccaan ndax da nga ca fekk baab di ca fekk faslun su ko defee buntu bi di baabu xiyaaru zawjayni dafa ëmb ay dafa ëmb ay atte yu bari muy buntu bi nga xam ne mu fi lan toll buntu boobu yi nag ëmb na atteb tànneel ci wàllu bu jàngoraamee moom leen jiitaloon ëmb tànn atteb maanaa xëccoo ci wàllu can waaye tamit indi xëccoo ci wàllu sëyloo muy kii sama jëkkër la wala kii sama jabar la moom la mujjoon a jël tey ñu war a jàll ci geneen xëccoo anam xëccoo ci wàllu bagage ci kër gi te muy jur coow lu bare bari ci diggante yi léeg-léeg yi ngay gis ku ñaar ñuy sëy ba taqali ko am léeg-léeg nga dégg sax ñu naa la jëkk jukki bàcca waaye wërta demee noonu ndax kenn ku ci nekk sa alal soo ko mayee wut yaa ca gën a yey yow yaa ca yey kon boobaa sa alal lay doon kon dees war a xàmmee ràññetle alal ji ndax alal yi góor gi la wala alal ji alal jigéen ji la loolu nag bu ci bunt bi des na ko xaaj ñetti xaaj benn bi jigéen moo ko baaxoo moom jigéen lañ cey déglu bu ñaareel bi mooy lii góoru ko baax moom kon góor gi lañ cey déglu am ci lool mën nañ ko bokkaale loola ndaka lañ ko àtte incha allah dana leer ci bunt bi nga xam ni coow yi muy indi léeg-léeg ci kër yi ñàkk a xam a koy waral waaye ko boo xamee noppalu su ko defee da nga xam la ca ci alal nga yóbbu ko la ca doonul sa alal nga bàyyi ko fa am na li ñuy wax nag bokk alal maanaam ñaari jigéen a góor di sëy ñu boole seen alal loolu daganul alal des ko war a ràññetle nga xam la nga ca moom ak la ca keneen moom bu tàqale ko amee nga xam ne lii sa alal la nga mën koo yóbbu bu faatu amee ñu xam ne lii mooy sa alal ña ca war a dondu ca ka la war a dondu la kon loolu dafa mat a ràññetle dafa mat a xam kon incha allah bunt bi loolu lay traité incha allah moo tax borom téere bi nii wa fi mu'taad la baaxoo jigéen moom fii mataa'il bayti ci bagage kër gi xaqat dong la xaa ñeel na ko ma al yamin ànd ak ngiñ assisa wala sisa fondement na ko mooy na nga ko taxawal mooy na nga ko sos rek su fekkente ne li ñuy xëccoo ci bagage kër gi te bu ñu ko xoolee mu nekk loo xam ne jigéen ci boppam moo ko baaxoo moom jigéen képp a ko baaxoo moom waaye góor du ko moom loolee su fekkente ne caa xëccoo ci diggante jigéen ak góor kon ci jigéen ka la ñuy jox dëgg gi waaye daf cee boole giñ day taxawal ngiñ mooy bépp bagage boo xam ne ñëpp xam na ne lii moom jigéen a ko baaxoo moom ay ci nag ak bagage yoon yéen xam ngeen yi jigéen baaxoo moom diw yaag ak bagage aan yaag yooyu nga xam ne moom kenn ko na xam ni bagage jigéen la su waatee dañ ko koy bàyyeel moo tax ni ini daa ndéem woote ne asaw ji jëkkër ji allazi la nga xam ne yu'taada des na ko baaxoo moom dafoo ñeel ko aw faftiraate wala muy boroom ak bokkaale ñoo xam ne ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk mën na ko moom xasalahoo na ko amal bi yemini ci ngiñ mooy bala ko moom na taxawal ngiñ su fekkente ni jëkkër ji ak jabar ji dañu xëccoo te la ñuy xëccoo nekk loo xam ne góor ci boppam moo ko baaxoo moom lu mel ni jaas yi kenn ku ne xam ne góor ko baaxoo moom ay fital ak ay bagage seen yooyu wax dëgg góor ko baaxoo moom ay fitak yay saaje kon su boobaa da cay daal di boole waale giñ su giñee ni moo ko moom dañ koy daal di jox loole ni ko yaa ko moom su giñee ni lii man maa ko moom su boobaa dees ko koy jox te kenn du ca déglu soxna sax niki noonu itam ba tey bu fekkente ne loo xam ne góor jigéen ñoo ko bokk kenn ku nekk mën na koo moom lu mel ni lal xam nga ni ñu xëccoo ca góor mën na ko moom jigéen mën na ko moom góor gi ni maa ko moom kon su ma daan man góor gi moo ko moom waaye da cay boole ngiñ kon man ngaa jàpp ni su fekkente ni bagage ci kër gi ñetti xaaj lay doon loo xam ne jigéenu ko baaxoo moom képp
kon boobaa jigéen ja moo koy jël waaye da cee boole ngiñ am ci lool góor ga moo ko baaxoo moom su boobaa góor ga koy moom waaye daf cay boole ngiñ waxam lañ cay déglu waaye nag da cay boole waale ngiñ su ko giñee moom moo ko moom su fekkente ne loo xam ne dañ ko mën a bokk nag nga xam ne kenn ku nekk mën na ko moom kon su boobaa góor ga dafay waat ñu mën koo jox dëgg googu le ndax foofu yi dañuy jàpp ni cosaan la ñuy xool ndax dañuy jàpp ni kat jigéen ji mën naa féetewoo jëndi ka mën na ko fiit dem ca marché ba dem jëndi ko di ci kër gi waaye nag njëg ci boppam góor gu ma koy jox la cëpp moo tax dañ koy delloo ca cosaan loole soo su ci werantaamee dañuy woo góor gi mu ñëw ni ko nag boobu ca boole ngiñ yaay moom loolee wali nisaawun ñel na jigéen ji alxaslu ëcc ma maalam yi suut la fekk saxut alkattaanoo wuteen wa fasrikuhuma na nga leen bokk ñoom ñaar bi nisbati ci maanaa li ñuy wax taux pourcentage mooy kenn ku ñu nekk la nga ca war a am alxaslu nag suñ ko waxee mooy ëcc ca baawoon mooy li ñuy tuddee ngëndël wala li ñuy tuddee coton tey nga xam ne dañu koy defar transféré ko ba mu xam ni wala transmettre dama xamutul ndax di ngeen baal ma ko waaye daal moom la ñuy soppi ba mu nekk wëñ moom coton boobu yi mooy wëttéen bi nga xam ni ci la ñuy mujj def ko wëñ ñu man ko jël wëñ yooyu nag ràbb ko ay tissu mu mën a nekk tissu ak yu demee noonu nga xam ni kon alxaslu mooy jëmmi liggéey mooy jëmmi matière première boobu matière première bi nga xam mooy liggéey yére yeeg ñoom seen kon alkataan day mel ne lu mel ni xànc lay doon mooy buñ ko jógee fee transmettre ko fee mu nekk ay moso nga taqale yooyu mu mën a nekk nag yére boo xam ne des na ko mën a jariñoo des na ko sol kon noonu lay demee loolu nag moo tax ñenn ñi di ko firee rek coton rek bëstal ko ni alkataan ni coton rek waaw su fekkente ni nag dañu fekk ci bagage yi ci kër gi ëcc moo xamante ne bi dañ koo defaree ci coton wala ci wëttéen lañ ko defaree wala ci ngëndal lañ ko defaree nga xam ne dañuy jàpp ni loolu yi jigéen ci moom moo ko moom ndax loolu dañuy naan ah lii kat liggéeyub jigéen la dañ naan lii kat liggéeyub jigéen la ginnaaw moom moo ko ràbb ba mel nii kon dañ naan rek bu fekkante ni jigéen ji da caa xëccoo góor ji xëccoo daan naan jigéen ji kaay nga waat soo waatee ñu jox la ko lu may nag daa sax ni coton bii de wala ngëndal lii de wala wëttéen wii de góor gi moom moo ko moom bu saxee nag benn mu am seere wala boog jigéen ji ci boppam nangu ni ah góor gi ko moom kon loola góor gi lañ cey doog a déglu kon su waaw dañ koy daal di bokk kon dañ cey daal di bokk kon dañu naan góor gi yow jigéen ji day am xaymay liggéey bi mu ko liggéey ba man ko jariñoo góor gi am coton gi mu ko am bu doon da koo bay ñu ne kon yaa jële sa wàll ci mbay mi kee ñu ne kon jële sa wàll ci liggéey gi ñu ko liggéey xaajale leen ko ñoom ñaar kon noonu yi lay tëdde su ko defee nag lii daa mat a xam bu fekkoon ne dañ ko wàcce ba ci suñu jamonoy tey jii dañ naan bu ñu fekkoon fee sërub ràbb sër bu nga xam jigéen ñi ràbb góor ñëw bëgg caa tax dañ naan tegal nee kaa ñu woo jigéen ji moom moo koy moom su fekkente dañoo fekk nee nag daamine man teyri na nga xam ne ma wax machine a ko daamine kon dañ naan góor ki yow lañ ci déglu ndax daamine góoru ko baaxoo def waaye rab boobu loxo moom dañ naan kon jigéen a ko baaxoo def kon jigéen lañ cey déglu kon mi ngi noonu kon nag lii daa mat a xam soo ko xamee rek lu bare bari amaana mën naa am déetul bari ngaañ comme ni ñu baree ngaañ léegi naan jëkk jukki ba caag ak yu demee noonu déedéet alal moom boo ko mayewul sa alal lay doon soo ko mayee nag soo waa moom amul benn jafe-jafe su fekkente ne da ngaa fas jigéen wala jigéen daa fay ngeen ni ko woo ko ni ko kaay jëlal lépp li ci ne bi yóbbu kon sañ na koo jël waaye nag lépp loo xam ni góor gee ko moom jigéen suñu koo jël waaye lépp loo xam ni jigéen jee ko moom góor suñu koo jël kon lu mat a ràññee la lu mat a xam la itam kon ñu ngi jéggu lu baax li ma nekkoon suñ jotaay tey ba léegi incha allah ñëw ci wàllu ceet wa in uridu ila al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh